alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala incha allah mbokk yi ñoo ngi wéy ci suñu téere bii di Riyadou Salihine bu al imam Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullah kitaabul ma'muuraat baabul ixlaas ñoo ngi taxawlu woon ci xadiisu abi bakrata nufay ibn al-Haaris al-Thaqafi incha allah tey ñu ñëw ci xadiisu fukk ak benn ci bunt bi ak ci téere bi wa an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam salaatu rajuli fi jamaatin taziidu ala salaatihi fi suuqihi wa baytihi bid'an wa 20 darajatan wa dhalika anna ahadahum idhaa tawadda'a fa ahsana al-wuduu'a thumma ataa al-masjida laa yuriidu illa as-salaata laa yanhazuhu illa as-salaatu lam yaxtu xatwatan illaa rufi'a lahu bihaa daraja wa hutta anhu bihaa xati'atan hattaa yadxula al-masjid fa idaa daxala al-masjida kaana fi as-salaati maa kaanat as-salaatu hiya tahbisuhu والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه يقولون اللهم ارحمه اللهم اغفر له اللهم تب عليه ما لم يؤذ فيه ما لم يحدث فيه متفق عليه وهذا لفظ مسلم وعن أبي هريرة jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu yal na yàlla gërëm ko qaal mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sunu yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na salaatu rajuli jullik waaye fi jamaatin ci mbooloo tazidu dana dolleeku ci ngëneel ala salaatihi ci kaw julleem fii suuqihi ca bërëbam ca marché am wa baytihi ak ci këram bid'an wa 20 daraja lu toll ci 20 daraja ak lu teg bid'a mooy ñett jàpp juróom-ñeent maanaam ëpp na 20 matul fanweer wa dalika loolu la koy waral anna ahadahum naka kenn ci ñoom ida tawaddaa bu jàppee xasana al wudu'a mu rafetal njàppam tumma atal masjida mu ñëw ci jàkka ja laa yuridu illa salaat nammut lenn lu dul julli laa yanhazuhu illa salaatu dara buurloowu ko mooy dara jubloowu ko dara yëkkatiwu ko illa salaatu lu dul julli nee na ko ok lam yaxtu du jéggi xutwatan ab jéggi illa rufi'a lu may yëkkati nañu la wañal ko biyaa ci jéegoom boobu darajatun daraja waxutta sippees anu ci moom biyaa ci jéegoom boobu xatiyatan ñaawteef xatta yadxula al masjida booba mi tàbbi ci jàkka ja waaw wa xutta anhu biha xati'atun xatta yadxula al masjida fa ida daxala al masjida bu duggee ci jàkka ja kaana fi salaati nekk na ci julli maa kaanat salaatu yataxabisu feeg julli moo ko fa téye moo ko fa bàyyi wal malaykatu nee na malaaka yaa yusalluuna danañu ñaanal ala ahadikum
ci ku nekk ci yéen maadaama fekk ma nga sax fii majlis yi ci jotaayam alazi bi nga xam ne sallaa julli na fii ci moom yaquluna ñoo ngi wax nii allahumma arhamhu yàlla na nga ko yërëm allahumma axfir lahu yàlla na nga ko jéggal allahumma tub alayhi yàlla na nga ko baal maalam yu'zi fekk lorut fii ca bërëb ba maalam yuhdis fekk defut lu dul noona fii ca bërëb ba muttafaqun alayhi wa hada lafdu muslim wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam yanhazuhu wa bi fathil yaa nga ne ya wal haay gis nga fataa ko nga ne ha wa bi zaayi ànd ak zaay ay yuxrijuhu wa yunziluhu xadis bi bay wax ni nit ki jullit bi mu julli ci mbooloo tuyaaba jooju gën naa bari bu jullee woon ci bërëbam bañ a dem ca mbooloo ma ci 20 daraja ak ñett ba sax ba juróom-ñeent beneen riwaaya mu ni ak juróom-ñaar Yonent nee na la waral loolu mooy kenn ci yéen bu jàppee njàppam mu sell rafetal na mu jàpp wuti jàkka ja lenn yëkkatiwu ko ca jàkka ja lu dul julli wuti daraja taxu koo jug dégg nga wuti lu mu fa am taxu koo jug julli daal jaamu yàlla moo ko tax a jug Yonent nee na kookee bépp jéego bu mu jéego dañ ko ci yëkkati daraja beneen jéego bu mu jéego ñu sippal ko ci ay bàkkaar ñu effacé ko ay bàkkaar boobu mu àgg ci jàkk ji bu ne yurub ci biir jàkk ji nee na malaaka yi di ko ñaaral feeg rek ñu ngi toog ci jàkk ja jaamu yàlla moo tax mu toog malaaka yi di ko ñaanal di wax ne yàlla nga jéggal sa jaam bi yàlla nga yërëm sa jaam bi yàlla nga jéggal sa jaam bi yàlla nga jéggal sa jaam bi nee na feeg defu fa nag lu dul noona masalan njàppam toj dégg nga su boobaa na daw yeesale ji njàpp bu yeesalee njàppam malaaka yi continuer di ko ñaanal wala sax njàppam tojul waaye mu def fa leneen maanaam yu xadis boobu dana firi njàppam toj dana firi mu def fa leneen loo xam ne bokkul ci tegginu jàkk kon ku dugg ci biir jàkk bëgg malaaka yi di la ñaanal àndal ak njàpp bu fa def nag sa dudut noona sàmmoonteel ak aadaabul masjid jàkk yi néegu sunu borom la subhanahu wa taala kon bërëb yu sell la bërëb yu nu war a ormal la xadis bi Buxaari ak Muslim génnee nañ ko kon ba tey xadis bi ñëw na ci baabu ixlaasi niya sellal yéene Abu Hurayra Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi moo ñu nettali xadis boobu Abu Hurayra nag xam ngeen ni ci ñu ëpp ay xadis ci saxaaba yi la bokk Abdurahman mooy tuddam waaye ku yërëmoon la mala rawatina mala ba ñuy wax muus dégg nga daan ko toppatoo daan ko defar yu mel noonu ba tey wa an abil abbas abdullah ibn abbas ibn abdil muttalib radiyallahu anhuma an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال nee na inna allah ndaka yàlla kataba dogal na alxasanaati ay yiw wa sayiaati
ay ñaawteef summa bayyana topp mu biral zalika loolu sunu borom nee na faman hamma képp ku yitte woona bi xasanatin ci yiw falam yaamalha jëfu ko dootu ko mën a def katabaha allahu yàlla dana ko bindal tabaraka wa taala yàlla mu sell mi te kawe indahu fa moom xasanatan kaamila tuyaaba ju mat sëg way na ma dem yitte woon a bihaa ci jëf jooju fa amilaha mu jëf ko katabaha allahu yàlla dana ko bindal ashara xasanatin fukki yiw ila 700 daaf ba juróom ñaari téeméeri ful ila daafin kathira ba ci ful yu bare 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 way na ma bu yittewoo bi say atin ci ñaawteef falam yaamalha jëfu ko katabaha allahu taala yàlla mu kawe mi dana ko bind indoo fa moom xasanatan kaamilatan yiw wu mat sëkk way na ma dem yitte woon a bihaa ci yiw fa amilaha mu jëf ko katabahu allahu sayiatan waxida sunu borom dana ko enregistré bindal ko mu nekk benn ñaawteef muttafaqun aley mbokk yi ba léegi abul abbas abdullah ibn abbas moom it xam ngeen ne saxaaba yi bu mag la solo na xadis yu bëree bëri bëri yeneen sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar def ci moom lu bëri ñu mbokkam bu ko jigee dégg nga di doomu bàyyi taxam ndax bàyyam ak bàyyi yonent bi alayhi salaam ñoo bokk bàyyi moo ñu nettali ni yonent bi alayhi salaam wax na ci wax joo xam ne ci sunu borom la ko jëlee kon day nekk alxadisul qudsi xadisul qudsi mooy wax borom bi subhanahu wa taala boo xam ne yonent bi moo ñu ko nettali waaye du alquran loo ko wutaleeg alquran mooy alquran mu'jiza la mu'jiza bi nekk ci alquran nekkul ci xadisul qudsi taabut bi nekk ci alquran nekkul ci xadisul qudsi alquran dañ koy jàng di ci julli di ci jaamu yàlla waaw kon loolu bokk na ci li ko wutaleeg xadisul qudsi waaye yépp nag bu ci indi ndigal dañ koy jëfe xadisul qudsi bu indee ndigal dañ koy jëfe waxu borom bi la subhanahu wa taala muy sunu borom tabaraka wa taala wax na ni képp koo xam ni maanaam yàlla subhanahu wa taala dogal na lépp mbir bi maanaam ku def lu baax fekk na waa ji coobare sunu borom waaye ku def safaan ba it nekkul ni yàlla dañ koo forcer pour mu nangu loolu am waaye moo la bàyyi nga jëfandikoo sa xel jëf loolu le mu ni képp ku yitte woon a jëf ju baax jotu koo mën a jëf amul kàttanu pour jëf ko yàlla du te dana ko bindal tuyaaba ndax jëmmi yittewoo ba mu ko yittewoo waaw yàlla dana ko bindal bu yiw mat sëkk bu fekkee nag jot na koo mën a def dañ ko koy defal fukk am na nu muy defee sax ñu fulal ko ko kemt laay sell ak yéeneem boobu mat sax ay juróom-ñaari téeméeri ful parce que sunu borom subhanahu wa taala ila 700 daaf mën na koo yëg mën na koo ëpp sax moo tax mu ne ila daafin kasira
ku naroon def lu bon nag ba yàgg mu ba ko dégg nga xam ne lii baaxul mu bàyyi ko nee na dañ koy bindal au lieu ñu bindal ko tuyaa xaw ma bàkkaar waaye tuyaaba lañ koy bindal bu mat sëkk. est-ce que yàlla bu dee nag yëtte woon a jëf lu ñaaw mu jëf ko booba benn bàkkaar lañ ko koy bindal xam nga bu doon tuyaaba la dañ koy fulal ful yu bari bari dañ koy multiplier ba mu bëri. xadis bi dañ ciy jàngee ngëneel lu sunu borom am ci jaamam yi tabe gu sunu borom tabe ci tuyaaba ba boo jëfee benn bu baax mu defal la ko fukk bàyyi juróom-ñaari téeméer ba mu ëpp waaye bu dee lu bon boo ko defatut ñu bindal la ko ñu pointel la tuyaaba boo ko jotee def benn rëdd lañ la koy rëddal ci bàkkaar kon ku dem a dem ba ay bennam yéen koy fay ëpp fam doon pointé ay fukk nit ki day sàggan ma kii nag mooy yambar tigi yal na yàlla xiir ci boppam yal na yàlla may ixlaas xadis boobu mooy suñu fukkeelu xadis ak ñaar bu fukkeel ba ak ñett wa an abi abdurrahman abdullah ibn umar ibn alxataab radiyallahu anhuma jëlee nañ ci abdullah ibn umar amoon na ñeneen i doom waaye kan ko ci doon dàkkentele mooy abdullah dégg nga ibnu umar boo ko déggee rek abdullah lañ ci jublu saxaaba la bàyyam saxaaba la kon am na lu rëy dana samitu dégg naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu mi ngi wax ne intalaqa dem na mbokk yi ñu déglu xadis bu baax a baax daañu firi baat yi après ñu ñëw ci maanaam yi ak liñ ciy jële comme leçon incha allah dana intalaqa dem na talaatatu nafarin ñetti kuréel mi man kaana qablakum ci ñi leen jiitu woon xatta awaahum ba mu tàpp leen almabitu fanaan ila gaarin jëm ci aw xuntu fa daxaluhu ñu tàbbi fa fan adarat barastiku saxratun benn doj min al jabali bàyyi ko ci tund wa fa saddat mu daal di mëdd aleem ci mal gaaru xuntu wa fa qaalu ñu ni innahu ndaka moom laa yunjiikum mun leen du leen mën a musal min haadi saxarati ci biir a doj ilaan tadu Allah loolu da ngeen a ñaan yàlla bi saali amalikum ci seen jëf yu baax qaala wax na rajulun benn waay minum ci ñoom allahuma yow sunu borom kaana nekkoon na lii ñeel ma abawaani ñaari way jur cheikhaani ñu magee kabiraani ñu màggat wa kuntu nekkoon na la arbiqu duma jox ak naan dégg nga naan ak marax xablahuma njëkk seen xalan ñoñ sama soxna dégg nga day wala samay doom wala maalan du caa génn sama alal te mooy sama jur wala samay jaam man nee na bis mu sori bii ci man wala bu soderi càkku téef ak wetu garab ga yow man bis falam urix nee na delluwuma alayhima ci ñoom ñaar xatta naama ba ñu nelaw ndax ma yàgg fa ma demoon am lu may wuti ba ma egsee fa xalabtu marat lahuma ñel ñoom ñaar xabu xawma seen ak naan ba ma jotuma waaye fekk naa leen na ay may nañu di way nelaw fa karituma sib da nga day an uqiduma ma yee leen maanaam bëgguma leen a yee waan arbiqa ak it bëggumay nandal xabloo maa njëkk seen alan ñooñ aw maalan wala alal alan muy sama soxna wala samay doom sama alal muy samay jaam fala bés suma sax ci bërëb boobu wal qadaxu ndab la ala yadi nekk sama loxo antadru maa ngi muñandiku istiqaazahuma seen ak yewwu xatta baraq ba mu melxati alfajru fajar ga ma taxaw rek
di leen xaar bëgguma leen a yee te fa seenuma kenn reer te ñoom reeruñu wa subyadu gone ya yëpp dooxanu ñoo ngay xëwal am ñoo ngay terteri di yuuxu inda xadami ci samay ndëggu naan bàyyi danoo xiif bàyyi danoo mar ba fajar ca xare fas tay xasaa ñu yewu fa shariba ñu naan xabu xawuma seen ak nàndal mu ni allahuma yow sunu borom in kuntu ndem nekk naa faaltu jëf daalika loolu le tébati xaa wëccika ngir sàkku sa jëm fa farrij yàlla na nga wuññi an naa ci ñun ma njàqare gi nga xam ne nax na nun fii nekk nañ ci min naa di saxarate ci biir daj ina fan fajarat daa di wuññeeku shay an aslëf waaye nag laa yastatiuuna al xuruj taxul ñu mën a génn minu ca wuññeeku googule dégg nga qaala al axar keneen ka wax allahuma yow sunu borom bi aji kawe ànd ak melo yey aji yëkkatiku innoo ndaka moom kaana nekkoon na lee di ñel ma ibnatu amin doomu bàyyi tax kaana nekkoon na ahabba naas ilayya gënoon sopp nit ñi ci man soxna soosu day sama doom bàyyi tax bëggoon naa ko lool wa fi riwaaya ci beneen nettalin kuntu uhibbuhuma nekkoon naa di ko bëgg ashaddi maa yuhibbu rijaalu nisaa kam gën a tar na góor ñay soppee jigéen ña fa aradtuha ala nafsiha ma sàkk ko ci boppam famtana at mu bañ nee na ma bëgg koo denc mu bañ dégg nga ma bëgg a jot ci moom mu bañ dégg nga min nii ci man mu bañ maanaam mu bañal ma xatta ëllëmat berek mu tàbbi mu dal bi haa ci moom sanatun benn at mina sini tukkee ci atu bekkoor benn at boo xam ne moom mu daal di ndóol mu ñàkk dégg nga day fa jaat ne mu dikkal ma fa ataytuha ma jox ko 20 wa 100 dinaar téeméer ak ñaar fukki dinaar ala an tuxalliya bayni ci chartab mu wéetal sama diggante bay nef saak bopp fa faalat mu def ko ma ne ko nag ci kaw nag nga nangu ñu wéet mu ni d'accord hatta ida qadartu alayha ba nag ba nga xamee ne dem naa ba jekku ko nag boo demee ba jekku maanaam ba toog ci wetam ci diggante tànkam ba fi riwaay ñëw na ci beneen version beneen nettalin fa lama qaadtu bayna rijlayha ba ma demee ba toog ci diggante xarxari tànkam ya qaalat ittaqillaha ragalal yàlla ñoo ngi jéggalu mu ne ittaqillaha ragalal yàlla wala tafudda bul daj alxaatima la ñu kaste illaa bi àq yi dudul ci àqam bul tijji te joxe woo àq bi fa taxarrajtu ma xat min al wuquuci ci tàbbi alayha ci kawam dégg nga ba xaw am problème fan saraftu anha ma wëlbatiku waaye fekk moom ahabu naas ilayya moo gën a sopp nit ñi ci man maanaam mu ëpp cofeel bu may sopp nit wa taraktu azahaba ma bàyyi wurus wa allazi bi nga xam ne a'taytuha jox naa ko ma bàyyi koog la ma ko joxoon lépp jéggal ko allahumma yow sunu borom in kuntu ndem nekk naa faaltu zalika def loolu te bi ti xaawa ci ngir sàkku sa jëmm foofu yàlla nga wuñña an naa ci ñun maa laala na anu ñun fii nekk dem ci fan farajat wuññeeku a saxaratu doj wa xëyre annoom dara ñoom laa yastatii'uuna al-xuruuja minhaa taxul ñu mën a génn xeer wa dañaat na ñoo ngi gis bitti waaye taxagul ñu mën a dem wa qaala saalis ku ñetteel kam wax allahumma yow sunu borom ini ndaka man istajartu amboose woon naa
ujara ay liggéeykat wa ataytuhum ma jox leen ajrahum seen liggéey seen payoor xeera rajulin waaxid lu dul benn góor taraka bàyyi na allazi lañ am loo ñel na ko wa zahaba mu dem fa samartu ma meññal ma naññal ajrahu salaire am payooram maanaam payooram xatta kasurat ba mu bëri minu ci moom al amwaalu alal ja fa jaani mu dikkal ma baada xiinin gannaaw jamono fa qaala mu wax yaa abdallah addi ilayya ajri jox ma sama payoor fa qultu lahu ma wax ko kullu ma tara mboolem lii ngay gis min ajrik ci sa payoor la bokk min ibili ci laa la moo xam gëléem ngay gis la wal baqari nag yi wala xanami jur gi wa raqiqi jaam yi li nga gis ñëpp yaa ko moom fa qala ya abdallah la tastahzi bi waaye bul ma mokke waay bul ma ñaawal bul ma yejj fa qultu inni la astahzi bi yejjiwuma la lépp yaa ko moom kafu ma de dégg nga xam naa muy si liggéey ko xamal ko ni dama ko doon jël ci liggéey mu yokk ba tollu nii fa axadahu kullahu mu jël lépp fastaqahu mu màng ko falam yatruk minha shay'an bàyyiwu fa dara mu ne allahuma yow sunu borom bi aji kawe ànd ak melo yey aji yëkkatiku in kuntu faaltu dalik bu fekkente ni def naa loola le ibtigaa wajhika ngir sàkku si jëmm foofu anna ma naanu fii ñoo ngi lay ñaan nga wuññil nu nga dindil nu dégg nga problème bi ñu nekk ba loolu amee fan farajat wuññeeku na ak saxaratu doj ba fa xaraju ñu génn yamsuuna di dox di dem seen yoon muttafaqun alayh hadis bi le Ahmad génne na ko Buxaari Muslim Ibn Hibbaan incha allah ci tënku maanaa hadis bi mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na bis ñetti mbokk dañu génn ba ñu génnee dégg nga ba ñu génnee ñu dem ba yàgg guddi jot ñu dugg ci benn bërëb pour fanaan fa ba ñu duggee ci xunt wa ngir fanaan fa benn ngandam xeer rek xam naa ngelaw laa ko puus mu daanu ca buntu xunt wa musiba gaa yi ni musiba am na de dañu xool jëf ju baax jun mas a jëf ñu ñaan ci sunu boroom subhanahu wa taala mu xett ñu commencé di xalaat kenn ci ñoom ni man day dama amoon ñaari waajur màggat nañu waaye dama leen a fonkoon lool daan jaamu sama boroom ci ñoom di leen defal ay teraanga ngir yàlla bis nag ma génn dem ci àll ba nee na bi may dellu si fekk naa ñu nelaw te fa séenuwuma sama njaboot reer xéewlu te ñoom xéewlu wuñu te bëgguma leen a yee kon problème am na nee na ma nekk fa rek ba fajar diiraa ma nekk fa léeg-léeg sax gone yi yuuxu sama kaw yu mel noonu mooy muñ rek bañ yeewoo ma jox leen ñu naan yàlla teraanga bii ma jëf fekk yow rek yaa tax maa ngi lay ñaan nga xettalin nee na xeer wani xur waaye taxagul ñu mën a get keneen ki ni yow sunu borom man de amoon naa benn xaleel bu jigéen boo xam ni dama ko bëggoon lool sama doomu bàyyi tax la sax ma sàkku ko mu bañ waaye bis daal jamono jàpp ko mu ñëw ci man di sàkku ndimbal ma ne ko kon fokk day du ma wet ak yow ba mu wet ak moom dem ba jekku ko mu ne ma ragalal yàlla te bul def lu dul loo xam ne jaar nga ko ci yoon dina ma tiit ragal yàlla bàyyi ko ngir yàlla jox ko wurus bu bari mu dem yàlla bu fekkee yaa taxoon ma def lii jekko woon mooy yàlla ba pare far ko bàyyi ngir sa jëmm maa ngi lay ñaan nga xettali xeer wa ni diis bañ xaw a mën a génn waaye des na kon ku ñetteel ki moo des cëy ma ne
bu fekkantoon ku ñetteel kii amut tuyaaba ju mu indaale fii kon mën naa loruwaale ay mbokkam ndax musiba du yem ci bopp borom. ku ñetteel ka moom it ndekete jotoon naa gànnaayu ay tuyaaba yoo xam ne yàlla rek moo taxoon mu ne yàlla man day am na benn surga bu ma mosoon a jël di ko liggéeyloo di ko fay dégg nga ñu bari la woon mu di leen liggéeyloo di leen fay ba mu des kenn koo xam ni moom dafa dem bàyyi fa li nga xam ne moo di payooram dina ma jël la ma ko doon a faye nag di ko ci liggéeyal muy yokk di yokk ba nekk alal ju bari ay gëleem ay nag ay xaraj bay ay jaam lépp moom nee na mu demee ba def ay jamono mu ñëw ba mu dikkee mu ni ma saa waay sama yi ma fi bàyyi woon laay jël si nee na ma ne ko lii nga gis nii yëpp yow yaa ko moom mu ne saa waay yow daa dëgg-dëgg da ngaa bëri kaf nag xam nga lii kay moom ma ko ma ne ko sàllaaw kafu ma de yaa ko moom de dama la ci doon liggéeyal muy naññi di yokk ba toll nii waaw nee na mu daal di koy jël yóbbu lépp bàyyiwu fa dara nee na yow sunu borom bu fekkee jëf ji sa jëmm ji moo taxoon maa ngi lay ñaan nga xettali ma waaw mu ne xeer wa daal di barastiku daanu ñu mën a gis biti daal di mën a génn tegu ci seenoo yoon di dox di dem xadis bu màgg la xadis bi dañ ciy jàngee mbir yu bari bokk na ca mbaaxug borom bi subhanahu wa taala bokk na ca kuy jëf na jëf te yàlla tax loolu tuyaaba la ju bari ju mu koy jural ëllëg mu mën koy jariñ bokk na ca ngëneel ak def lu baax ci ay waajur ak liggéeyal leen bokk na ca ngëneel ak fegu bokk na ca ngëneel ak fegu ci yu araam yi bokk na ca ngëneel ak dégg nga maam xettali doomu aadama ngëneel ak wóor ci alalu jàmbur ngëneel ak jekku mooy yàlla ba pare bàyyi ko dégg nga maam waaye dana ci feeñ karaama muy teraanga yu yàlla di jagleel jaamam di ko fonk jaamam di ko ragal maanaam xam nga ni xeer wu kenn attanut nga wax ay baat mu puus loolu karaama la karaama nag mbokk yi dafa am ay charte maanaam kii yàlla di feeñal karaama ci moom xar baax day fekk muy jaam bu ragal yàlla jaam buy jaamu yàlla jaam buy taxaw temm ci sunna comme ni ko sunu borom sante di jaamu yàlla ni ko yonent bi alayhi salaam doon defee moytu ay bidaa tayit fekk na sax du lool moo ko taxoon a jug yu mel nii yàlla dana ci jagleel nit ki ak jagle muy karaama bu doon am yonent ñu tuddee ko mu'jiza waaye ab sàmba booy bu jekki-jekki def loo xam ne xar baax maanaam wuute nag lañ daan baaxoo gis loolu duñ ko tuddee xar baax duñ ko tuddee karaama xar baax boobu waaye dañ koy tuddee istidraaj mooy jayu seytaane ci moom kon bunt bi mooy bunt bi njëkk ci téere bi di fukki hadiis ak ñett ñu leen ci diggoon te yépp nag di wax ci wàllu sellal doon te yeneen sax mi ngi ci comme ni mu dikk ci hadiis bi nga xam ne mën naa nekk thème waxtaan wu yaatu waaye lépp dañ ciy jële rek ni jaamu yàlla buy jëf lu baax ba jëf ngir yàlla nangu jëf ji
day fekk ne muy jëf ju sell ci jëmmi borom bi waaye muy loo xam ne it da nga ko royee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaamu yàlla bu mënti doon bu ci ñaar yi amut du mën a ànd muy al ixlaas wal mutaabaa nga def ko ngir yàlla sellal ko ngir yàlla waaye nga royee jaamu yàlla gi na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe kon mbokk yi daal ñoo ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali importance su sellal jëf te mooy asaasu mbir yi lépp looy def mu ànd ak wéetal borom bi subhanahu wa taala ànd ak ngëm borom bi subhanahu wa taala loolu la ñu al imaamu Nawawi rahimahullahu di fàttali ba tax mu dajale fukki xadis ak ñett ci bunt bi lépp lu mënti doon su ànd ak ixlaas du baax kon ñu bàyyi xel sellal lu am solo la baabu tawbati qaala al ulamaau التوبة واجبة من كل ذنب فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى لا تتعلق بحق آدمي فلها ثلاثة شروط أحدها أن يقلع عن المعصية والثاني أن يندم على فعلها والثالث أن يعزم أن لا يعود إليها أبدا فإن فقد أحد الثلاثة لم تصح توبته نينا قال وخنا العلماء برم خمخمي التوبة التوب واجبة لورلا min kulli danbin ci bépp bàkkaar fa in kaana ndem nekk na almaasiyatu mooy ga bayna al abdi diggante jaam bi wa bayna allahi taala ak diggante yàlla mu kawem laa tataallaqu du aju bi xaqin aadamiyin ci àq doomu aadama falaha ñeel na ko talaatatu shurut ñetti chart ahaduha benn ba an yuqlia mu guddeeku anil maasiyati ci mooy yàlla ca saasa wa saani ñaareel ba an yandama mu réccu ala fiiliha ci jëfam wa saalis ñetteel ba an yaazima mu dogu an laa yaxuda mu bañ a dellu ilayha jëm ci moom abadan ba faw fa in fuqida ndem ñàkkeef na ahadu salaasati benn ci ñett yi lam tasix du wér tawbatuhu tuubam wa in kaanat bu nekkee almaasiyatu mooy ga tataallaqu di aju bi aadamin ci doomu aadama falaha ñeel na ko arbaatun ñeenti charte haadihi salaasatu ñett yi njëkk a tudd nga yokk caw an yabra mu deñ min aqi saaxibiha di àqu mbokkam mi fa in kaanat bu nekkee maalan di alal aw naxwahu wala lu ko niru raddawoo na ko delloo ilay jëm ci moom wa in kaanat bu nekkee xadda xasfin di gëta nag xasti wa naxwu ak lu ko niru makkanoo na ko jàppandal minu ci moom aw talab wala mu sàkku afoo njéggalam wa in kaanat bu nekkee xiibatan di jëw istaallahu na ko sàkkoo yeew ak yiwi koom dégg nga minaa ci moom waaye ji ba dana war an yotuuba mu tuub min jamii dunubi ci mboolem bàkkaar yi fa in taaba ndéem tuub na min baadiha ci genn ya saxa du wér na
tawbatu tuubam inda ahlil aql ñooñ dëgg min dalika tukkee ci loolu min dalika dan bi tukkee ci boobu le bàkkaar baqiya mu def alayhi war ko albaqi la def imam Yaxya ibn Sharaf Nawawi rahimahullahu nee na waqad tazaharat bari na manifesté wu na feeñ na fés na dalailul kitaab bi tegtalu téere bi alquran wa sunnati ak sunna wa ijmaul ummati ak dëppoog xeet bi ala wujubi tawbati ci war a tuub mbokk yi di ñu déglu imam Yaxya ibn Sharaf an-Nawawi nee na atawbatu tuub mu ne lu war la moom tuub war na ci bépp bàkkaar bàkkaar nag mooy yàlla benn mu nekk di bàkkaaru sa digganteeg mbindeef sa digganteeg borom bi wala sa digganteeg mbindeef mu ne bu fekkee sa digganteeg jaam bi la digganteeg mbindeef bi moom nga tooñ ñetti charte la bu njëkk ba mooy nga guddeeku ci saasi ca tooñ googu ñaareel ba mooy nga réccu jëf ci ñetteel ba nga dogu ni doo ci dellooti bu fekkee nag àq bi sa digganteeg borom bi la sa digganteeg sa moroomu doomu aadama la bu dee sa digganteeg borom bi la subhanahu wa taala ñetti charte yooyu la guddeeku ci saasi réccu dogu ni doo ci dellooti waaye nag bu dee sa digganteeg doomu aadama la digganteeg mbindeef la su boobaa ñetti charte yi mooy guddeeku ci saasi réccu dogu ni doo ci dellooti waaye nga dolli ci nga deñ talu ci àq boobale bu dee alal la nga delloo ko bu dee xaste la dégg nga day nga jàppandal ko xaste yooyale bi maana nga foo jaaroon wax ci moom lu bon nga jaarat fa ni maa juumoon te sàkk ci moom mu jéggal la foo jaaroon wax ci moom lu bon nga jaaraat fa xam la ni yaa juumoon te sàkk ci moom mu jéggal la bu dee jëw la nga sàkk cee yiwee ko leeral ko sa kem kattan dana war ci jaam bi mu tuub mboolem ay bàkkaar yam am bu fekkee dafa tuub yenn yi kon yenn yooyu set na ci moom mu des yeneen waaw nee na nag ci wax ji alquran wax na ci lu takku sunna mooy hadis wax na ci lu takku waaye tamit dëppoog boroom xam-xami umma bi ñëw na ci moo tax ci bunt bii di bunta tuub imam Abu Zakariya Muhiddin an-Nawawi Yaxya rahimahullah insha allah dana ci indi luy toll ci ñetti aaya comme ni ñu ko digge woon ci muqaddima bi mooy ni ñaare bunt bu nekk dana ko lay taay ay aayaat doogee di xadis kon dana indi ñetti aaya insha allah danañu indi lit fukki xadis ak juróom-ñaar yi wax ci tomb bi qaala allahu taala a'uudu billahi min ash-shaytaani rajiim wa tuubu ila allahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun suuratu nuur laaya fanweer ak benn borom bi nee na wa tuubu tuub leen ilallahi jëm ci yàlla jamii'an yéen ñëpp ayyuhal mu'minuuna yéen way gëm yi la'allakum tuflihuun ndax ngeen texe
suratu Nuur tuub leen yéen jullit yi jëm ci yàlla ndax ngeen texe tuub leen jëm ci yàlla ndax ngeen texe maanaa kon pour ñu am falaax ñu amuk texe fokk ñu tuub mënuñoo dem ci yàlla di yóbbalay bàkkaar ba pare di texe ba tey sunu borom ni istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi surat Huud ñetti laaya ba sunu borom ne la istaghfiru rabbakum na ngeen jéggalu seen borom thumma tuubu topp ngeen dellu ilayhi jëm ci moom at-tawba bi maanaa rujuu mooy lii yow ci la yàlla bind lii moo tax yàlla bind la te mooy nga jaamu ko kon boo fa déplacé jëm ci leneen rek dellu si waatal ci loolu jéggalu leen seen borom te tuub jëm ci moom yàlla buñ ko jéggaloo mu jéggal nu allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk allahumma inna nastaghfiruka اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك ci buntu tuub يقول تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا سورة التحريم لا يسمعني يا الذين آمنوا ينجم توبوا دلوا لين إلى الله جمتي يلا توبة نصوحا توب غسل بتاي سونو بروم ميغي ني سانت ني توب باي توب غلان نصوحا التوبة النصوح هي التي لا عودة بعدها كما لا يعود اللبن إلى الضعف mooy koo xam ni du delluwaat ci lam defoon comme ni nga xamee ni kenn du mën a rat am soow ba pare jëlaat ko bëgg koo defaat ca yanaat ba mënul lekk kenn du tibb ci saaku ceeb bi kilo ceeb sóor ko ñu togg ko boole koog légumes yi jën yaag pulloox yaag yu mel noonu ba yekk ko wëlbati ko waat bëgg a tibbaat ceeb bi defaat ca saako ba mënatul nekk képp ku mënti doon it doo dëgg aw xal nga dëgg ko sam ndëggu ba pare naan xaaral ma dolli waat ko kon tuub bu sell mooy nga réccu fa nga jaaroon ah lii kër dootuma ca dellu loolu mooy tawbatu nasuux tawbatan nasuuxan bàkkaar boobay nga jëfoon soo ko déggatee sax kàddu gi rek da nga koy sib doo ko bëgg a dégg waxumaa nag di ko nettali naan ba may ndaw day ku mënoon fecc laa ku mënoon nangam laa yow boo déggee sax ku ñu naan mag la waaye ba mu nekkee ndaw mënoon naa fecc sax mbir mi daf laa war a naqari da nga ko war a seexlu waaw yow soxna si dem ba nekk meer naan ba ma cay tool lu gàtt laa daan sol di wax na nga doon mooy yàlla loolu day mel ni mbir ma rëccuwuloo ko waliyaas billah kon lii mu di tawbatu nasuux al nañ ko yàlla defal kon fu ñu toll nañu renouveler suñu tuub ngir mbir mi nag gën a détaillé wu ndax sunna mooy li nga xam ne mooy farañ fàccee alquran kenn mënul dégg alquran te demoo ci sunna kon ñetti aaya yi ak yu na mel ngir ñu gën koy dégg nañ dem ci sunna ànd ak al imam Abu Zakariya Muhiddin Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullah sunu maam ji sunu góor gi sunu cheikh bi nee na wa an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi l-yawmi akthara min 70 wa al-Bukhari xadis bi njëkk ci bunt bi di fukkeel ak ñeent ci téere bi waaye bunt bi ñaar wala fukki xadis ak juróom-ñaar dana ci ñëw insha allah
nee na Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na dégg na moom yonent bi di wax nii wallahi ginnaa ci yàlla inni ndaka man la astaghfirullah dinaa jéggalu yàlla waatu bu may tuub ilay jëm ci moom fil yawmi ci bis bi ak saralu gën a bari